salaamaaleykum yow mi siifur suñu sécurité dal ak jàmm si vidéo bu bees bi tey dinañ joxe yenn moo xam ay programme la wala yenn yoon yoo xamante ne boo ko toppee di nga gën a yokk sa sécurité wala sa vie privée ci internet bi. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné suñu chaîne YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si. balay ñuy dugg ci naan la mën ngaa utiliser programme bi wala déet li leen njëkk wax mooy moo xam application bi nga yore wala operating system bi nga yore moo xam Windows nga yore moo xam Linux nga yore wala feneen ak feneen del mise à jour buñ la waxee application bi wala système bi nga yore mi ngi laaj mise à jour def ko moo gën ndax léegi dafa am ay failles yoo xamante ne moom lay fatt. beneen bi mooy wifi public yi nañ koy moytu rawatina boo demee ci yenn ville yu mag yi wala yenn dëkk yu mag yi nga xamante ne ku ne nga fa mën a taseel koo xamante ne daa am lu mu bëgg a essayer bëgg ko tester ci nekk ci wifi public yi wala mu ñëw sax monter wifi boppam pour nga yow nga connecté si mu am lu mu xool ak yooyu noonu ñëpp daa nekk ci biir moo tax boo ko mënee moytu moo gën. pour yokk sa vie privée ci internet bi li ñu njëkk def mooy wax la nga utiliser ci navigateur yi nga xamante ne moo xam nga tànn ci benn di ko utiliser ndax boo utiliser lu mel ne jékki-jékki télécharge lu mel ne Google Chrome boo ko utiliser du la aar ci lu mel ne yenn publicité yi ak yeneen yoo xamante ne mën nga koo tase ci internet bi muy bët lu jëm ci sa vie privée wala lu jëm ci sa kaaraange. kon bi si njëkk mooy ci navigateur yi nga xamante ne mën nga ko utiliser moo xam sa téléphone la wala sa machine mooy Firefox. mën ngaa ñëw si seen site bi comme ni nga ko gisee léegi ci kaw boo fi duggee mën nga koo télécharger boo ko télécharger nga installé ko. Firefox nag bu ñëwee am na yu mu wàccaaleel am na yoo xam ne yaa ci dool di configurer ko sa bopp. am na vidéo bu defoon ci Firefox nan ngay yokkee sécurité bi kaaraange bi mën ngaa seetaan vidéo boobu ginnaaw bi nga xamante ne télécharge nga ko sa machine pour yokk sa kaaraange. beneen bi mooy Firefox bi la neexut am na beneen boo xamante ne nuroo naa Google Chrome lool ndax mën nañ ne ñoo bokk même engine bi nga xamante ne moom la ñuy utiliser. boo koy utiliser day mel ni Google Chrome ngay utiliser ñoo bokk la lépp waaye moom dañ ko modifier def ci yoo xamante ne da lay aar ci ay publicité yoo xamante ne da lay aar ci site yi nga xamante ne ñoo lay traquer ak yeneen yu bëri yoo xamante ne du jar ngay def yenn nga si dolli yenn excitation yi wala yenn configuration yi. boobu mooy Brave mën nga ko télécharger moom it boo demee moo xam ci sa téléphone la moo xam ci sa machine mën ngaa bind brave.com boo fi duggee mën ngaa télécharger application bi comme ni nga ko gisee nii lay mel. yu bëri defoon nañ ci vidéo moom da ci wàccaale gis nga lu jëm si wàllu yi lay traquer yooyu yëpp moom da koy bloqué. mu nekk benn navigateur boo xamante ne man bu mu utiliser wut Firefox moom laay utiliser lu ci ëpp ginnaaw Firefox. bu dee comme yi wax moo xam Firefox bi la moo xam Brave la mën nga ko utiliser sa machine. bu dee sa téléphone mën ngaa télécharger Brave pour mu gën la noppal moo xam sa iPhone la moo xam sa Android la mën nga ko télécharger. beneen bi mooy Tor mu nekk benn navigateur boo xamante ne bu dee moom dañuy bloqué noonu rek moom da nga koy utiliser ngir lan pour yow sa identité nga jéem ko nëbbu ci internet bi ba kenn du la def yenn surveillance yi kenn du la traquer yenn yi. mu nekk yoo xam boo xamante ne moom it defoon nañ ci vidéo mën nga koo seetaan pour yaatal. mën nga koo télécharger sa machine boo bindee torproject.org boo ñëwee mën ngaa def téléchargement nga télécharger ko installer ko commencer ko utiliser. mën nga koo télécharger tamit ak sa Android boo bindee Tor da nga ko gis. bu dee ci iPhone ngay bind Onion browser moom ngay bind pour gis ko muy ONION def browser BROWSER boo ko bindee da nga ko gis nga télécharge ko sa iPhone bu dee da nga ko bëgg a utiliser sa iPhone. mu nekk moom benn navigateur boo xamante ne xaw naa wuute
ak doxin ak tuuti ko ak yéen gisoon xamante ne am na ay xeet yoo xam ne boo fa tollee comme da nga mën ngaa nekk si yenn réew yoo xamante ne dañu bloqué yenn site yi boo utiliser VPN sax du dox wala yu demee noonu yu si bëri dañuy utiliser lu mel ne Tor mii da ci génn gaa yi bu baax. ginnaaw bi nga xamante ne am nga navigateur tànn nga bi ngay tànn moo xam si Brave wala Firefox Tor mën nga koo utiliser si yenn kaay rek bu la neexee. bu dee lu mel ne ay journaliste ak yooyu man damaa gëm ne comme genre yi dañ koo war di utiliser. am nga sa navigateur léegi da ngay soxla moteur de recherche bi nga xamante ne moom ngay utiliser ñun ñi si ëpp dañuy utiliser Google Chrome wala google.com wala bing.com ak yeneen yi nga xamante ne dafa mel ne moom bu dee di nga gëm lu jëm si wàllu comme vie privée yu demee noonu. bu dee comme ay genre Google ak yooyu ni muy doxee mooy benn yow li ngay rechercher yooyu noonu sa contenu yeeg yooyu noonu moom la ñu jël di xool yow li ngay wër ñu koy filtrer di lu ci génneel bu dee da ngaa bëgg di recherche boo xamante ne amut benn filtre boo xam ne mooy def wala ñu lay nëbb yenn yeeg yooyu noonu comme bu doon yow exemple da nga bëgg kan sax exemple Macky Sall rek. moom rek ngay recherche moom rek nga bëgg boo demee Google di ko recherche moom rek la lay indil waaye du lay indil presque comme contraire beeg yu demee noonu wala dina si def yenn filtration yoo xamante ne dina la nëbbu yenn yi bu dee loolu da nga koo bañ am na yoo xamante ne mën nga koo utiliser bi si ëpp mooy CRX wala CRX mu nekk boo xamante ne mën nga koo utiliser saa ngay dem di bind google.com wala mu nekk si par défaut mën nga koo sensé mooy moteur de recherche bi mën ngaa bind boo ñëwee mën ngaa def crx.mi muy mii bu dafa am ay instance yu bëri yoo xamante ne bokkuñu bu la neex mën nga koo tax bu la neex mën ngaa utiliser bi muy crx.tycoet.com di mën ko utiliser di ngay recherche boo ñëwee fii ñu koy recherche automatique bu dee bii gënal la mën ngaa utiliser buñ naan DuckDuckGo mu nekk moom bu siiw boo xamante ne mën nga ko utiliser pour def say recherche beneen am na boo xamante ne yaakaar naa indi mu ko muy Qwant am na beneen boo xamante ne mën nga koo recherche muy Qwant bon Qwant.com mën nga ko utiliser moom yaakaar naa France la nekk base bi mën nga koo utiliser comme ni ngay utiliser CX wala ni ngay utiliser DuckDuckGo moom mën nga koo utiliser pour lu jëm sa vie privée bu mujj bi mooy lu jëm si ba léegi ci moteur recherche yi nga xam ne mën nga ko utiliser muy start page bu dee bëggoo utiliser google.com direct te bëgg ngaa am comme résultat yu mel noonu mën ngaa utiliser start page ji xamante ne moom li ngay recherche day mel ni aw jaarukaay mu dem Google indi la li ngay recherche pour nga mën koo gis xamante ne comme ab jaarukaay lay doon boo xamante ne da ngay dem pour wër lu mel ni ay Google ak yu mel noonu. ginnaaw bi nga xamante ne am nga seen navigateur am nga moteur de recherche bi nga xamante ne moom ngay recherche beneen bi mooy lu jëm si wàllu mot de passe yi lu jëm si wàllu mot de passe yi mën ngaa utiliser bu dee sa machine wala sa téléphone Android boo utiliser F3 mu nekk boo benn market boo xamante ne comme genre Play Store mën nga faa télécharger application yi KeePassX mën nga faa am sa Android bu dee version bi nga xamante ne dafa am ay fan dañ koy jaay moo tax sa machine tamit mën nga koo utiliser gratuite waaye bii lii problème bi bu dee gënalu la mooy li muy denc da koy denc localement mooy du ko yóbbu si internet bi mooy kon day soxla yow li ngay denc localement nga def ko feneen pour nga bañ koo ñàkk ndax bu dee da nga koo ñàkk te dencoo woon ko feneen mën ngaa ñàkk sa mot de passe yëpp. avantage bi pour utiliser comme genre application yi mooy boo koy utiliser benn da ngay mën a denc benn mot de passe rek ngay jàpp mën ngaa jàpp bi nga xamante ne moo lay may ngay dugg def nañ si benn vidéo mën koo seetaan bi nga xamante ne moo lay dugal ci nga jàll ci yeneen yi xamante ne mën ngaa créer ay mot de passe yu dëgër yoo xamante ne xel moom lu mu neex dafa àgg bu doon dañoo utiliser ay machine pour du ko daaj dina jël temps bu yàgg bu dee machine bi dina ko daaj sax xamante ne mën nga koo utiliser muy KeePassX man dama koy utiliser moo ma gënal yeneen yi dama koy utiliser toujours bu dee beneen bi bu dee KeePass neexu la mën ngaa utiliser am na yoo xam ne yeneen waaye dañ koy jaay lu mel ne Bitwarden
mën nga ko utiliser bu la neexee. LastPass tamit am na waaye Bitwarden nekk na moo xamante ne open source la ñi nga xamante ne seen xel màcc na si affaire yi xool nañ ko ne mën nañ koo utiliser moom mën nga koo utiliser lu mu wuteeg bi dañ koy jaay benn. Deuxièmement mooy mën nga koo utiliser nga koy dencal si yoon woo xamante ne dañ koy si yoon wu wóor boo xamante ne mën nga koo def sa téléphone. boo ko soxlaa woon mën ngaa télécharger application bi ci iPhone wala nga télécharger ko sa Android wala nga télécharger ko sa machine boo fa duggee mën a amaat même mot de passe ne moom da koy synchroniser bu la neexee mën ngaa def xool pricing yi mooy prix yi nga xam ne moom la ñu jaay nga koy utiliser yi jàpp naa ne nga koy utiliser moo gën fuuf ngay utiliser ay mot de passe ay 1 2 3 4 ay mot de passe yu yomb yoo xamante ne ku ko bëggoon a daaj nit sax bu ñëwee xalaat ko xëy na xam mot de passe bi nga xamante ne moom nga yor am na ñu bëri ñoo xamante ne seen numéro téléphone wala seen tur yi dolli ci wala seen tur yi ñu koy modifier di si dolli ay 3 xeetu mot de passe yoo xamante ne kenn xamul lan la mën nga utiliser lu mel ne KeePass XC sa téléphone sa machine wala nga utiliser lu mel ne Bitwarden LastPass jënd ko di ko fayal seerul nga gis ne $3 lu muy tollool ay 1500 yooyu noonu bu soriwul xamante ne mën nga ko utiliser bu dee danga ko mën a fayal di ko fayal chaque mois. ginnaaw bi nga xamante ne am nga ay mot de passe su dëgër léegi-léegi dañ soxlaat di jokkalante ci internet bi di utiliser ay application yoo xamante ne dina bëgg daal liñ fi jàllale mu am nekk sécurité lool xamante ne dinañ ko wóolu ne application bi daal lu am njariñ la mën nañ koo utiliser de du ñu war daal wala bokk teg yeneen application yi ni ñu utiliser ak ñun suñuy information wala ak ñu ñuy jëflante suñu information xamante ne imaginel boo nekkoon ci yenn réew yi utiliser yenn application yi état bi su ko soxlaa nan lay def day dem ci application boobu noonu organisation bi ni leen dossier diw laa soxla ñu jox ko message yëpp ñu gis ko wala yu mel noonu bu dee da nga koy moytu wala bëggoo ko bu njëkk bi nga xamante ne mooy application bi nga xamante ne moom lañ lay labiré doo fi gis ay waxuñu la ay WhatsApp wala Telegram ak yooyu noonu Telegram am na noo koy mën a utiliser waaye am na yoo xamante ne mën nga koo utiliser yi ni labiré bi si njëkk mooy Signal mën nga koo utiliser télécharge ko sa Windows sa Mac sa iPhone sa Android mën nga koo utiliser boo amee benn mbokk mën nga koo wax mu koy utiliser moo gën a wóor yeneen application yi. beneen bi mooy Signal siiw na lool beneen bi mooy Session bu dee Signal da lay laaj exemple nga dugal sa numéro téléphone Session moom du la laaj benn information bu ñëwee moom da lay jox benn identification moom ngay envoyé gars yi ngay commencer kii du la laaj tur du la laaj dara du la ko laaj du la laaj benn information mu nekk benn application boo xam ne fan yii jug na lool. beneen bi mooy Trima mu nekk moom application bu am solo rawatina boo amee comme genre organisation yi bëggoo utiliser ay signal yooyu noonu mën nga koo jënd dañ koy jaay mën nga koo jënd comme individuel mën nga koo jënd comme organisation di ko utiliser moom it mu nekk application boo xamante ne dafa boole comme Session mën nga ko utiliser comme Session mooy du la laaj benn information nga koy utiliser noonu bu la neexee mën nga see dugal say information sa numéro sa email ak yu demee noonu bokk na ci application yu gën a dëgër après open source la mën na koo utiliser. bu dee ci Android ba léegi am naan Beria mu nekk benn application boo xam ne day utiliser comme point to point comme technique bi muy utiliser du aw ci beneen comme serveur wala amul beneen central boo xam te ne di ci aw direct lay doon mu nekk application boo xam te ne mën ko am F3 bu dee da ngay utiliser système Android. ginnaaw boo amee application bi ngay utiliser mën ngaa xool ban xeetu email ndax gis nañ ne lu mel ne ay Gmail ay Microsoft am si année yi weesu saxal na ne léeg-léeg say message yow dañ koy jël di ko scanner moo xam yenn di la jox ay publicité wala di ko scanner ngir def yenn yi bu dee da ngaa bëggoo ko xool sa message bu nga ko bëgg a envoyer ci yoon boo xamante ne day wóor mën ngaa utiliser lu mel ne protonmail.com mën nga faa ubbi compte boo xamante ne gratuit la may nan la benn bu la neexee am na yeneen i
yoo xamante ne li koy ràññee la boo ko jëndee, waaye mën nga sax am compte gratuite moom Protonmail. bu la neexee mën nga koo utiliser tamit ak Tor bi ñu gisoon. bu dee bëggoo kenn xam ak yooyu noonu mën ngaa utiliser Tor ubbi fi benn compte Protonmail di ko utiliser di si envoyer wala di si récupérer message yi nga xamante ne moom lay envoyer. beneen bi mën ngaa utiliser bu la neexee Tutanota mu nekk benn boo xamante ne moom it may na la nga am benn email mu la neexee da nga koy jënd, ndax seen serveur yooyu dañ soxla du koy kii. may na la nga am benn email boo xamante ne gratuit lay doon, mën nga say def say envoi yu demee noonu yëpp pour envoyer bu am yoo bu am sécurité, kenn du ko mën a surveiller ak yu demee noonu. jege jeexantal bi mooy application yoo xamante ne mën nga koo utiliser. si xeet application bi dañ naan la dafa am ay xeet application yu doon wax FOSS, mooy yoo xamante ne open source la, yoo xamante ne gars yi mën nañ koo xool xam na ne lii lu wóor la, mën nañ koo xool bokkut ak yenn yi nga xamante ne comme mën na laa wax ne application bi lu wóor la, waaye mënuñoo xam ba xam lu wóor la, ndax yoon wi nga xamante ne moom la ñuy jëflante ak ñoom seen application yi, yoon yi nga xamante ne moom lañ koy publier. bu dee FOSS mooy yi nga xamante ne yow mën nga koo jël, sa société mën na koo jël, wala keneen mën na koo jël ku am xam-xam bi liiraat ko ba mu jeex, xool ba xam am na ay virus wala yenn yi, wala mu jël ko modifier ko ni mu ko bëggee bu amee yenn xam-xam yi. bu dee ci Android mën ngaa utiliser ay application yoo xamante ne FOSS la, ñu naan fu FOSS mënee am muy free wala free and open source software yi, fu mënee am mën nga koo utiliser ci yi nga xamante ne closed source la wala yi ni jaayee yu mel noonu. mën ngaa utiliser F-Droit, defoon nañ ci benn vidéo pour di télécharger ay application xam ne FOSS la, moom yooyu dong nga fa nekk ci sa téléphone. bu dee lu jëm sa machine ak yooyu mën ngaa xool ba xam application boo xamante ne alternative bu mu am nga koy utiliser. am na site bu tudd alternative2.net, boo fi duggee fii ngay dugg application bi rek, boo dugalee application bi comme mu ne la mën ngaa utiliser bii wala bii wala bii. comme fii yëpp ay application la, comme ma duggoon lu mel ne naa ba si WhatsApp bi, dinaa la mën ngaa utiliser lu mel ne Telegram, mën ngaa utiliser lu mel ne Signal. fii dina la wax na free la ak open source, fii wax la xeeti téléphone yi ko am wala xeeti operating system yi nga xamante ne ci lay dox. mën ngaa gis yenn commentaires yi, ay éléments bi war naa cee def vidéo sax, ak yeneen application yoo xamante ne mën nga koo utiliser lu mel ne Jitsi, Tox, yooyu yëpp ay application yu siiw la comme ça Signal. si jeexantal bi dama lay wax ne am na yoo xamante ne bu dee da nga egg fenn fi comme réseaux sociaux yeeg ci internet bi, say information yi nga xamante ne yow da nga ko fay dugal da nekk information yu dee ko néewal, yi nga xamante ne dafa aju sa yow dee ko néewal bu mënee nekk, pour bu dee da ngaa bëgg aar sa bopp, sàmm sa bopp ci internet bi. réseaux sociaux bu am tamit ci réseau social bu am ci réseaux sociaux yi tamit mën ngaa dem ci paramètres yi. boo demee ci paramètres yi am na confidentialité, nga régler ko, xool yi ngay tëj ak yi ngay di tijji, yooyu yëpp comme sa numéro téléphone bi affiché ci réseau comme ci Facebook bu dee da nga koy utiliser wala ci beneen, mën nga koo masquer ba keneen di ko gis, loolu day yokk sa sécurité. bu dee ñi nga xamante ne nag paranoïde lan mën nga koo supprimer bu la neexee, jëluñ ngay am réseaux sociaux bu la neexee. bu dee jusi dool tamit ne third party application yi lu mel ne comme bu dee da nga utiliser lu mel ne WhatsApp, bu dee lu jëm ci wàllu privacy gars yi diglewuñ ko moom, waaye bu dee comme da nga koy utiliser yem si rek, utiliser officiel ba waaye ngir yàlla bu utiliser lu mel ne ay WhatsApp GB. bu dee Instagram ngay dem si naan ay Instagram GB yu demee noonu, muy third party yi nga xamante ne nekkul officiel, moytu ko, wóorut, mën naa am virus, mën naa am lu ne loo xamante ne day sàcc sa information yi, comme ni nga ko gisee woon si benn vidéo boo xam ne defoon nañ ko ak FM WhatsApp. ginnaaw loolu wàññil application yi nga xamante ne moom ngay def ci sa téléphone, yàqalu la dara. application yi bu bëree ci sa téléphone lool, am na yoo xamante ne xëy na mën na sàcc say information, day ko xool bu baax. permission yi nga koy joxe comme ni ñu ko daan waxee ci vidéo yi. li moo nekk njeexantalu vidéo bi, sàkk soo nga abonné suñu seen YouTube bi, partage vidéo yi ngir ñeneen jariñu si, ndax boo ko bàyyee noonu keneen jariñu si tamit pertement lay doon. bul fàtte
commentaire wax sa idée bu dee am nga vidéo boo xamante ne bëgg nga ñu def ko lu jëm si wàllu vie privée sécurité mën nga koo def ci commentaire yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.